Production. Daj Dub International. Yeah. Daj Dub on the beat. Daj Dub on the beat. Yeah. Listening. Samak jurang. Daanaan la ne sa poos baay res kër gi moo rewoon ne doo ma ko jaay boo fi dëkkee doo ko diis duggee tax ba dum ko xeñtu bëti nga sama wet fiis dëgg la tànku nag bi nga bàyyi fonto dëkkee wàññi jur gi ñëpp di gis nga ni du ma naat ci saw mi waaye sàmm dafay ray bëy bi waaja dee res bi rek kay tax nga lekk ba fëtti xuloo feeg bàyyi diw ndax ñetti xar yi sob yi su ma génnee jaas yi ñoom rek ñoo róore dal ci mala tëbali ba ñàkk siit ku ma jéggi sa dox nga jël tóore yàgg ci naaj bu ma woppee du ma faju dégg ci daaj su ngeen di wax damay ajo man ngeen di raas bu dee rente ala ajo simyi imalu kay naka kanam bubi warani ngani bini jiminante tam sauram dawa Mama kama ding mo may simyi imalu kay naka kanam bubi warani ngani al bekk yaatu bëri invisible mënu ma fi xayma ñaata loo saf yëpp ardo yow diir ma bëgg daa fekk sama los wengul këf ki jege na ma te yatu kel bi fis jengul ki lay suuxatal garab mën na bañ a ñam jafkaam mi ngi mel ne fu la ci xeexu barak baakaam waaye lu jur gi dër gis sans samp am ci maîtrise su ko jare moo caay yi def feelu naan kiis ki la njëkk ci àll bi moo la mën a maytuloo xaaxaam boo defee ba jaan matt la moo xam-xam yaa xam su dee soo nga bëgg ci caaxaan na nga kàll fan mata su dee joo nga bëgg ci caaxaan na nga gaaw fan mata fa naa ni barsaax te xam ne lii di melax balaa yàgg taw bi daa saax jamono fi ñëpp jommi naan jur gi tasaaroon na doon ni dañoo jaawale ba def ko aaroon na ma roona sim yi imalu kay naka